N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Il prend les gens qu'il faut à la place. Parce que le pays bureau la laaj. Tu ne peux pas recruter des gens dans le gouvernement sur la base de leur appartenance politique. Mais c'est sur cette base-là que j'avais proposé à Yeumbeul Sud que nous proposer Amadou Hott. dégg naa si lu nekk mais man fi may gisee ñoom ñu gisee kooku c'est des esprits chétifs. Les esprits chétifs ne peuvent pas avoir cette vision-là. Que Amadou Hott du moroomu Bara Gaye gis naa que barki démb benn débat extrêmement pointu mais du moroomam. Il a été vice-président de la Banque africaine de développement, sorti des meilleures écoles ici, absent du Sénégal depuis 91, dellu si waat waaw man je l'ai connu à l'étranger mais bi mu ñëwee ma gis man ma dafa bëgg nekk maire Yeumbeul Sud ma ni que démb sax maa ngi koy sa Macky Sall ma ni que Yeumbeul Sud de sama papa dafa amoon lu mu wax si Yeumbeul man sëñ Moussa dafa ni Yeumbeul yombul ku ko xamul yemboo dégg ngeen wax bi Yeumbeul yombul ku ko xamul yemboo waaw ñàkk yomb boobu mu yàq yomb c'est le centre de la précarité au Sénégal. Des problèmes extrêmement graves. Il faut quelqu'un bu am le carnet d'adresse de Amadou Hott. C'est pas quelqu'un bu nga xam ne bii comme Bara Gaye il est du PDS le lundi, il est au PUR le mardi et le mercredi il est au Yewwi Askan Wi. Kan la ñu yëpp et il se dit maire de Yewwi Askan Wi alors qu'il est maire du PDS et tout le monde le connaît. xam naa Bara bu baax a baax devant Bara devant Amadou Hott y a pas photo. C'est un gars brillant sorti des meilleures écoles qui gère la coopération du Sénégal. Problème bu am ay Yeumbeul day jël téléphone rek woo benn la coopération luxembourgeoise, suisse, suédoise, américaine ou française ou bien l'Union européenne ñu financer ko. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.